Ahmadou Bamba kenn la. émission xam sa jàngkat di am ci Kenn la TV talaata bu jot bu 22h jotee ay jàngkat yu kenn naataableetul seeni talent ñu dalal leen ci Kenn la TV ci seen émission xam sa jàngkat moo xam muy sëriñ jaar-jaaru jàmbaar yi ndax kat wax baaxu gaa yu yegg ci yàlla dina sawar lool gaa yi jëm ci yàlla. Bamba di kenn waxam di kenn. Kenn la TV di seen chaîne bi ngeen taamul seen bopp mi ngi noonu mbokk yi seen émission xam sa jàngkat di am ci Kenn la TV talaata bu jot bu 22h jotee ak équipe bu dynamique buy jël émission bi ku ko bëgg a sponsorisé wala nga bëgg a doon partenaire ci émission bi nga xam ne mooy xam sa jàngkat mën nga woote ci 77 557 54 54 77 557 54 54 bu leen ko kenn nettali ak Kenn la TV. Ahmadou Bamba kenn la. Ahmadou Bamba kenn la. ko yebal ca loolaat Cheikh Ibra da koo xamal ne kon sama jikko ji moo xajatul ak sa baax gi moo xajatul ak sa baax gi nga xam ne moom loolu la ko jàppe woon sëñ bi woon xamal ko ne nga da ko duy ba mu fees ba noppi mujj na bu jubee garab bëgg koo gor garab gi tudd yàlla tudd mu ne ko laay jeexlu waaye jaare jëfee sëñ Bamba ji mënumaa dóor dara ci kawam buy jubee teen mu fees ba ci bunt bi sëñ bi yebal ko Ndar ba mu demee Ndar yënga la fa xewoon kon yoon xëjunu fi te mu ne kon xëy na yaay génn Ndar waaye ndigal li ma fi dugal moom du ma fi génn te génne wu te daa ànd ak sëñ Atumaan Diop waaw ak sëñ Masamba Ndiaye wàqi ànd ak ñoom ba ca tefes ga mu ne leen xaar leen ma fi ak guddi ñii di ko fa xaar mu ne mee ngi ci géej gi ba fajar ñeneen ak ñoom bu fekkee diil si wut daal dañuy sóobu ne moom waaye dellu naan des na ca ndox ma doon ko def nee ñu bi ñuy noddu fajar mu génnaat ak ku ñu gërëm ko te gërëm la àjjana lay àndal foo fekk maa ngi rasaayil moo ci falaay ci topp falaay lañ dul teg ci kaw rasaayil waaw déedéet maa ngi rasaayil moo ci falaay waaw muy il manaasil nag baadal afaay xam nga afu bi moom manaasil bi baax da ci bokk moo tax sëñ bi moom nanguwut a jëm fenn day del ci moom parce que waaw moom day liñ lay sant bari na ndax foofu teew ñu gën a xam yoon wi gën a bëgg yoon wi gën a naw yoon ndax li ëpp ci nit ñi te bokkuñ ci yoon wi yaakaar nañ ni xam-xam rek mooy diine su fekk na xam-xam kese du diine bu ko defee nag yow Faal li ngeen ñuy xamal ci yoon bi ak li ngeen ñuy jëriñ ci yoon bi ak ndimbal li ngeen ñuy dimbal ci sëñ bi loolee tax na taaliba yi yëpp a ngi lay gërëm di la ñaan noo ko bokk wallahi léeg-léeg damay toog bu mu yàgg nit andi portable am ne ma waxtaan sëñ Cheikh nangam ma ne ko fan mu ne ma nangam ma ne ko tegal ma dégg ma daal di may teg ma dégg bég cee jariñu ca kon nag Fall loolu ñu ngi ñaan na ko yàlla yàggal ndax kat fi mu ne bu ñëpp noppi woon kon du baax déedéet ala kulli alin dem ñoo xam ne yàlla da leen a wax loo bu yàlla wax loo nag boo waxul da ngay tooñ boo xamante ne boo waxee nit ñi jëriñu boo noppee lor nga leen kon Fall jërëjëfati xam nga da ngay gis ko bu meree dana yàlla waxul kenn dara man ne yonent bi nga xam ne arafu ne da koo xam ba mu ko daataa dugg alxuraan aaya ju ne da koo xam ñu rabel ko ci cëram boo ne yàlla waxul kenn dara du ko gëm Moussa mi tudd kàllaama laay du gëm loolu waaw te it da cee bari loolu ni ko nit ñuy wax rek na mu amee bokkul rek xam nga dañ naan li duuf ci nag yi lépp xajul ci cin li waaye nag woo xam ne lenn ci na tax ñu rey ko amut moom baye boo nga seet noo ko def waaye dootu dégg ndig dootu fay mu róof waaw ñii gàmm ak ñi raas déem bokku ñut fii ne gàmm du ceegi nag gàmm gu jot taseeg déem ñor fii ne tey ko la laajan déemi ren doo ko joxe mu ngo kon nag gàmm ak raas déem du ceegi nag toujours ñu daje waaw yar bi yàlla bëgg ay teggin nag ak jikko ju rafet daanaka ci la tag yonent bi ndax way naka la laa xuluqin azimin la ko wax dane adaba nii rabbi fa ahsana taadibi yàlla yar na ma rafetal sama yar bi mu mel ne da ko ne kon moo tax nga am jikko ju rafet ji way naka la laa xuluqin azimin sëñ bi ne ko jooj jikko maa koy wutali yére labbi sa siyaabal majdi wal fadli wal ula wa fii ka min axlaaqi ma ahjasal kulla yooyee nag ñooy ànd da ngay yar sa jëmm yar sa jikko yar sam xel yar say wax
yor yére yu yaru waaw kooku bee bee waaw góor bee na nga def bee jaajëf bee la ilaha illallah jooju nga bàkke ina aboo nan jaddala fitini waas laa ilaha illa jooju ñu wax nga bàkke ko mooy mandargaal maam Cheikh Ibrahima Fall digganteem ak boroomam amul fenn fooy tudde maam Cheikh Ibra ñu di ko tagg ci maam Amadou Fall Rokhaya wala maam Seynabou Ndiaye baatu laa ilaha illallah rek lañ koy bàkkee loolu nag day wane ni diggante Cheikh Ibra ak boroomam dañoo soriwul moo tax ñuy benn waaye nag la sëñ Tuubaa waxoon moom la Cheikh Ibra dëggal rek ci baat bii sëñ Tuubaa dañu ilaa tawaali fii yaqud allahu asrar allah ilaha illa allah xam nga fii Firawna nguuram nga la muy rëy rëy mu ne woon mooy buur wane ne moom ñëpp teewul bind na laa ilaaha illallaah denc de ndax dane woon nit kuy bëgg a faatu alala may mujj ci xelam nga xam ne bind na ko ci bunti néegam ak yëpp waaye laa ilaaha illallaah si amal bi bànn Israël la mujj wax ba ko yàlla naree mu bañ a dugg àjjana waaw te dama ne loolu yi Cheikh Ibra jàpp sëñ mag bet jàppoon na ko xam nga sëñ bi ne dani maqaamam yonante bi kenn xamu ko ku dul yàlla maqaamaatu xayru xalqi an xayri rabbi xayaabatan fal taqara an suuratu nañ wax nañ mi isaa xawee ma daal say bi ma xawe woon taxe ana inu ilaa yu alma sadaqa suma ta fasa su ma daana fata daal fa kaan xam ne fawale abdi ma makka fa tawru ala mari wax dina sala li salmunta inda jant ma yaxta si ma saxal ba salama taxe lax dara mi da kubra soo ko jël te ñee ca des xam nga kon gannaaw nee na ku dul yàlla xamu ko waaye moo mosam boppam it dana xaaban maqaami an sa baaxil karim way ne abdul xadim layrim waaye dem na ba yàlla xamal ko ba mu ne arrêté ni sira rasulullah ni Cheikh Ibrahima def la waxaala laa ilaaha illallaah Cheikh Ibrahima bi mu gisee mbootum sëñ Bamba daa sikkar maqaamam réer na ku dul yàlla xaaban maqaami an sa baaxil karim way ne abdul xadim layrim nga xam ne kee dañ ko nëbboon waneel ko kee kii ñu nëbb ko woon ko mooy laa ilaaha illallaah la ci rek ñoom ñaar ñëpp bokk sikkar waaw xaaban maqaami an sa baaxil karim way ne abdul xadim layrim daa ma sama kilifa ko ab élimaan la ca Touba nu daje fi sëñ Moussa Saliou ak takkusaan ñii julli man ma toog ne biñu jullee ba sël ma nag te mooy élimaane jumaa ji mu ne sëñ Moussa ñii de yéen a leen may li ñu nekk ndax kii Baye Fall bi nuy julliwut ma ne ko yéen de moo ne noo bokk borom leen xam ne mën na ko ngeen jàpp ne mënu ko rek ma déggal yi lu may wax ngi nii ma ne ko du Cheikh Ibrahima dana ina salaata tana anit fasaay wal munkar waaw wala dellooti ne déedéet dañoo wax ne tana anit fasaay wal munkar waaw dellooti ne itam dañ koy fàttali ko yàlla sikru waaw mu ne nag waaye nag yàlla dajaa teg ne wala sikrullahi akbar wala yàlla maa tas noonu mu ne yàlla mi moom lépp nag lam jàppal boppam lam yéemal boppam ci laay jàpp waaw ma ne ko fi ne julli baax na waaye fi ne laa ilaaha illallaah nag daa effacé ñëpp teg fi yàlla yi kese daa jëkk a gisal yàlla boppam ba noppi yàlla yebalaat ko ci yonent bi comme loolu yi mu ko ne at jamono ji ne kenn lay waxal ndax dalla ni yàlla àlallaahi bi laa taxaru nga muri tax balaa la jëkk a wax mu yebalaat ko ci mu soog ne def dalla ni yàlla àla muhammadi waxaat li muhammadi ni samadi waaw mu doog a dem ci moom nag ne ko na la indi te bu ko ne ñëwoon nga fi man Cheikh Ibrahima ba muy laaj ba ko suñ Musaa Kay laaj loolu la wax dane mas na xibaaru jébbalam bay wax ne yàlla moo ko moom moo ko ne Bàmba moo la moom raasi ko jox ko say pex xam nga kon ko gis ba ne ko wutil diw kooku la jëkk a gis tegtal ko yoon wa am murit daaw ba raw pexe murit ba am ngërëm bari murit te dootu wee tex tex nga xam ne moo ko jàngal ni ñuy defecteel bi won ko yoon te woo yoon la jaar mooy ba gis sëñ bi loolu nga wax ba mu ko waxee nag sëñ bi ne ko loolu mi nga soog a dugg sama nopp mu ne ko damaa topp tànkam ba mu so ci yow boo ma ko feeñal loolu damay jàll bañ waxee ba soon sëñ bi xamal ko ne ko nag posture bi nga yor nii de man ci laa jaar ndax yonante bi dama xam ne ci suuf si la daan jóge asamaan si ko daan tiim ci laa jokkoo ak moom ba doon Xaadimu Rasuul nga xam ne diggante jëw diñ jéeg tool bi ak mbooy xajal na si waaw Cheikh Ibrahima ndax Cheikh Ibrahima da ko ne li may jàkkaarloog yow ngay wax ma yoo xam ma jaaxal waaye bu ma fekkan nekko ci kaw suuf de sab xabru dong danaa ci liggéey yàlla ba jot ko waaw sëñ bi ne ko may sallallahu alayhi wa sallam fekkuma ko fi te xam ne jant bi ko daan tiim suuf itam xam nga fi ne énergie solaire sax ñu ngi jëlee ci jant bi léegi te fi ne fi la ko sun maam yi fekk te mosuñ ci ñen dara waaw bés mu tàkk moom da nga koy séq ak yàlla haute tension bi tiim na foo xam ne lu fa rot day réer boo ko niitu doo ko gis waaw ñooñu dañ koo séq woowe yoon nag la jaar ba mu ko nee nag kon loo fi amul teew la mu ne ko lu ma fi amul dafee nekkul ba mu fay liggéey ba yére yi xar nga xam ne mooy gaa yi sol
ne da ko soññ ay yoon wuti loo teg ci sa jëmm ji moom it néegu fee bàyyi tool bi di wuti lu jëm ci boppam ba si sëñ bi nag xaw ko jee kii mu daal di xaacu rek tëb ñag ba jàll waaye dégg naa day daw ba egg ci wenn xur woo xam ne guy guñ sëgg moo xam ne guy goo xam ne cëgg nañ ko ba yax bi weex taal daa daw wër guy go da ngooññi ko del si sëñ bi ne ko loo tax a del si mu ne ko damaa gis jaam boo xam ne yàlla gënu ko moom ci man te gënu ma borom tool te fa la koy fekk wodd ko te bi mu demee dong am na ku ñëw yut sëñ bi ay juróom-ñaari sor addiya sëñ bi xëpp ko ne kon lii sa borom la ko jox nga xam ne ba mu ko yebal di ko wuteel xamal na ne fi moom lay amaate waaw te ci moom la del si sëgg guy bu ngeen ko xamul mooy da ngay dagg ca kaw di xaan ci mu wàcc ci la ñuy wut goj yi waaye damaa dégg nag mag ñi naan dem ba cëgg desitul ci guy waaye cëgg mos sa jóg ci guy ndax fi nga jot ngay xaan ci bu lépp dañoon mu dee waaw waaw am na fi lu xewoon fii ci diggante fii ak Tiwaawan ba muy xew sëñ Blaat dañoon sëñ Touba du ku ñuy xeexal du ku ñuy xulool buñ ko doon xeexal ngeen fekk Cheikh Ibrahima am ci cër bu rëy waaw ne leen Baye Fall yu dëgg yi boobu mag sëñ si noonu koy defal nii boobu ci biir këram bu mag bi mu daan kii nga xam ne fa la Modou Maane mu jëndi nekk ne Baye Fall yu dëgg yi ñenn ñaa ngi fii ci sama kër di ma la génn ña ca des nga ci seen diggante kilif kookee ngeen ne doomi sëñ Abdou Khadir juru ko te bu ko juróon nit nooyi ab yonante la te doom ma nga sawar waaw ci aw jub daal ci la mbir mi nekk nekkul ci sant nekkul ci leneen dégg waaw man sax ci suñu teel bi rek yow fexeel ba bu la kenn yàqal rek waaye xam nga fi ne kuy wujjee ku ne yaay doon wujjam ba noppi bu amee fer yow la ko àbb bu la yaa koy àbbal dara jox koy fer te gonga gu mën a suy ci lal ba du tax mu xëy ne gonga jàppal ci nga jàppan rek kii rubba xaw lin ja boobu fi sukkooti wax bari na wax ji tontu noppee tontam Cheikh Ibrahima daa fekk magi daari kamil te njëriñ bi mun leen liggéeyal sëñ Bamba fekk ñu ngi jël kamil yi di tari ñu ne ko ci lii la ñuy nekk te ëllëg sa mu ñëw jox leen xottu saako ne leen seen liggéey bi defal leen ma ko fii jox leen xottu saako xam naa lu waaye jàngatoo li ko jox mu dem ca kër ga moom yebal donga yi ñi dem ca lañ daan dem ñi daan ñaawi pajaas def ko ñi daan sàkketaan lu ci waaye daan def ko bi ñëwee ne jut ci seen i bagage mun leen lii na jar ceeb lii na jar suukar lii na jar café li ci des ngi indi bañ ko indee jucc yi ba tegale mu wol waa daare kamil ne leen ana liggéey bi ñu ne ko mi ngi nii mu yëlëb saako wet gu ne mu jotal ko ne nii laa leen ko joxe woon ñu ne ko moo ne ca la na ko def de mun leen gannaaw yéen a ngi ne ci wax noonu nan ne ci jëf rek nan dem ba yomal xam ba fa yàlla fayee wax bàyyi jëf waaw kon nag yow kuy wax yow jàppal ci sa jëf deel jëf rek fii ne dañu la kuy dóor a mën koy saaga di waaw te saaga dóor yoo gi saaga ko koy indi te borom saaga yi day mujj daw rek jàppal ci li nga jàpp rek inna la si na amano jenn ju waxaalu di topp waa amiloo ca la yàllay fay waaw inna la si na xaalu rabbana la suma taxamut daanaka loolaay tax mu kii waaw kii bi ci des itam ilay yesadu kalamu tayba waaye rafu bi amalo saale bee koy moom wala amalo saale yar faw waaw inna la si na amano jo waa amiloo saale at la lax waaw di jëfu yiw rek te bàyyi tere gaa yaa ngi jëf waaye dañoo jëfutu yiw yow fexeel ba looy jëf mu di yiw fii ne bari na ñaq yoo xam ne bu ko borom ñaqan mu jëm ci yàlla am ci lu kawe seen jot waaye da nga gis ponkal mu góor moom ñaq ba ci gamu la muy waaxu rongoo ñu jongama yuñ jooy ci përëgam ci guddi gaa ko ca tax xëy akum xel ak jongama ñoo yem jongama fi ne mën naa tase ci ilimaan ji sëy kook sóor ba wala mu tase ci kook sóor ba sëy ilimaan ji xaalisan mën naa jëndub kaamil jàll jënd bi teelu sàngara am xelit mën nga ca mokkal alxuraan mokkal ciw taas ka ko yore koy jëfandikoo nu baax rek mën a taala bi xal bin salimin ne moo tax mu bëgg ak nay jug ci xol yi ñii fab alal yi di ko jox suñ ñaq wi daal bu ci addiyee di jiitu loo yore say bokk la ca des day barkeer leneen lu la neex mën nga ko caa def fii ne ñeneen bari la ñu alal te ñëg seen àll yaan dem sawar bi milliardaire boo fi gis milliardaire la waaye déeréwu ko ci yoonu yàlla bu ëllëgee deesu ko miraas sax miraas ma aw yoon léeg-léeg nga gis koy faatu donale ko kël bu te xam nga ne kël bu du jaay dara ci xaalis waaye yàlla leen réeral kon nag ñi mu teg ci yéen jubbanti leen yoon bi mu teg nañ ci jéem a jaati góorgóorlu loo mën ci dimbali koo tane nga di ko def di jàng alxuraan di jàngi xasaayit yor sa yar ak say teggin di joxe addi yor say waajur di yërëm say soxna te di leen jàppale jërëjëf na leen ci yàlla jàppale yokk leen xéwal dal lu ñu ci jàngat sax fekk na seen bàyyi ne ci di yàgg ngeen feeg moom
te kenn du ci kenn ñëw ci ne lu góor gi mujj wax ndax lépp leen fekk. dëgg la wallaahi dégg nga ko dégg nga ko sëñ bi nee na la yonent bi ne da ngay wut dëkk bala ngaa dëkk a jaaru xam la daar am na buur boobu ne daa bëgg a faat mag ñëpp di bu mu fi def lu dul moggoon yi te na ci mag bi mu faatee bi mu loree ñëpp am koo xam ne moom daa jël bàyyam dugale ko ca saax ma denc ko fa di ko fa yut lekk ak naan bi mu laajee ñu ne ko mag ñëpp jeex nañ mun leen daa bëgg kër goog nag da ngay ma koy defar dëkkandoog yéen ci suuf si daal moo ci def ne gannaaw nee na mooy buur nag waru koo def ñi dem gori gayet sàkket daaji ni mu ne leen nag damaa bëgg ngeen dégg defal ma ko diggante asamaan ak suuf kooku nag dem ne bàyyi ma buur de li mu santaane tey ji jafe na te dana ku ko deful mu rey la mu ne ko lu mu leen wax mu ne ko daa bëgg nu defal ko kër ci diggante asamaan ak suuf mu ne ko gor ngeen gayet ak wut bagage yëpp ñu ne ko waaw mu ne ko da ngeen dem ne ko rëddal na fi ñu koy def ndax bëgguñu koo def fu la neexut bañ ne na ko bagage yëpp yem na xam li ci def ne mooy sa ndigal rek nga ñëw rëddal na fi ñu koy def da leen ne mag des na ci dëkk bi